nangam ku déglu ku mel ne Cheikh Omar déglu ku mel ne Dame Mbodj mais boo paree yow da ngay daw la nga am nga conserver ko ba mu dëgg la moo tax ñun dañuy préférer nekk ay conservateurs ndax da lay leer ne lii ñuy teg nii di ci dugal ay milliards pour éducation ban la ñuy tudd njàngum tubaab mi mais nga foog ne danañ fi bàyyi daara ji mu nekk ci jàmmam jii nii ay millions yi xale nekk ci daara ji jàng ñu noppale du mën a nekk ci laay profité di yóbbante président Macky Sall ne ko mu waxaat ak Ndeye Saly Diop Dieng ndax jógati na tàmbalee fitna la ci sëriñ daara yeeg taalibe yi démb ci géejawaay jàpp nañ fa taalibe yu baree bari am na sëñ daara bu tudd Ibrahima Aw fukki taalibe mag benn démb ak tey mi ngi leen di wër gisu leen te ñoo leen jàpp dugal leen ci oto maa ngi ak vidéo yi ànd ak oto police ñu jàpp xale yi ci mbedd yi dugal ci oto yóbbu ba fi mu toll nii xamul fan lañ yóbbu xale yi ban centre la leen yóbbu dem na préfecture bu géejawaay ñu ne ko demal bërëb sàngam ba léegi xamul xale mi fan la nekk ñu wax ak président Macky Sall na wax ak Ndeye Saly Diop mu bàyyi nun sëriñ daara yi ak taalibe yi ndax mënuñoo bàyyi xale yi ci école bi ñuy dem di jàngi ci jàmm te feebar bi di law nii muy lawee jëluñu benn dogal pour xale yi toog seen kër ñu ne taalibe yi nekk ci daara yi di jàng di génn di jëli seen sarax di dellusiwaat ci daara ji ñu ne du ngeen génnati fu ñu leen fekk dañ leen di jàpp losigul te tooñ la te loolu noonu yëpp mooy agenda yi ñuy wax nii mënuñoo bàyyi bëgg a doxal li ñu bëgg a doxal ba noppi ne daara yi dañ leen bàyyi ñu nekk ci jàmm te nee naa daara yelwaan yi mooy daara yi public daara internat yi ay daara yu privé la mënuñoo wax ne réew mi ku am xaalis dong yaay jàng alquranul karim ku amul xaalis doo jàng alquran il faut ñu may liberté ki amul ba ci sax léeg-léeg ki am su am la mu jël doomam yóbbu ko ci daara yu public moo nekk Tiwaawan bu ñuy jàppee nañ dem Tiwaawan nañ dem Touba daara yelwaan yi ña nga fa xale yi ci mbedd yi la ñuy tëdd mais logique na société bi nangu na ko ñu bëri fa lañ jaar jàng ba génn nekk ay boromi xam-xam nekk imam mais mënoo dem ci dëkk yooyu fekk fay xale doo leen wax dara ñëw ndakaaru gi naan da ngay aar xale yi kumba am ndey kumba amul nday la te tooñ la te wax naa ne heure bu ñu tooñee daara réew mi du am jàmm démb ñu ngi dégg ay mbir yu tàmbali nañu bàyyi daara yi président Macky Sall na wax ak Ndeye Saly Diop ak équipe am ñoo ko bàyyi Diouf ak équipe am nañu bàyyi taalibe yi ñuy jàpp te ñuy génn jëli seen sarax xam nañ ñi ñu war a jàpp am na xale yu nekk ci mbedd yi 23 heures di taxawaalu kenn duñ leen jàpp te xam nañ li tax xale yooyu duñ leen jàpp ndax xam nañ ne bu ñu leen jàppee xamuñ fu ñu leen di yóbbu ñan la ñuy préféré jàpp leen dañuy ñëw ci benn koñ localiser daara xam ne sëñ daara bi fii la ne daara ji fii la ne ñu indi seeni biis taxaw ca wetu daara ja di xaar xale yi génn yalwaani ñu jàpp leen yóbbu sëñ daaraam ñëw ñu ne ko duñ la ko jox wooyu ay parents yi ñëw ñu ne leen signé leen ngeen signé ñu jël xale yi delloo ji leen dootuñ dellu seeti mais loolu noonu la ba kañ nañu arrêté lu mel noonu nañu arrêté tooñ yi te tàmbaliwaat nañ ko te nag duñu leen ci bàyyi aar daara dana jug duñu leen ci bàyyi nañu bàyyi tooñ yi loolu message la woon boo xam ne dama koy adressé direct président Macky Sall mu wax ak Ndeye Saly Diop ndax ñi ngi tooñ la réew mi daara yi fi nekk muy daara public mooy daara yalwaan ku néew doole da nga am droit wu jàng alxuraan mais tabax leen ay daara public financé ko jël ay sëñ daara yuy jàngale ku amul doole sa doom dem fa di jàng gratuit mais defu leen ko indil ñu ay daara modernisation di yàq suñu daara yi ñu bañ ko léegi ngeen ne léegi dootu leen négocier ti doole ngeen di jaay mais loolu noonu la ba kañ les xalifa généraux sunu kilifa yi wax leen ak président Macky Sall mu wax ak Ndeye Saly Diop ñu bàyyi fitna ji ñuy teg daara yi buñ ko bàyyiwul réew mi du am jàmm loolu il faut ñu bàyyi ko xel sëriñ daara yi nekkuñu ay ñu amul bopp ku ci nekk nga toog ci sa daara am na loo toogaale am nga loo xam te am na loo xam ne yéene wuñ ko réew mi ki waroon di ñaan ci mbas mi di wàccee kaamil di jàng yaasin pour réew mi am jàmm su demee ba ñuy tàngal xolam muy ñaan pour ñooñu am fitna mais nu réew mi di amee jàmm loolu noonu léegi il faut message la woon boo xam ne mënuñ ko ñàkk a wax ndax mi ngi tàmbaliwaat Oustaz Birama dégg nga professeur Cheikh